asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy caacara wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama taayal sama njuumte ak sama tayeef lépp mi ngi bàyyi ko fi man allahumma xfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amadi wa kullu daalika indi. xaddiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne waxeefoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diw day faatu na noppalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mer ne leen ku ñu jéggali bàkkaaram rekk kay noppalu. xaddis bi Ahmad moo ko nettali. an Aïcha radiyallahu anha qaalat qiila ya rasulallah maatat fulaana wastaraaxat fa xadiba rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal innama yastarihu man gufira lah rawaahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtu am dana tàbbi juróom-benn waxtu wu tegal fukki simili tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-benn gée juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin